wawaajur boo demee ci sa doom fa yàlla def moom ci njaboot billaay ëllëg boo ca rafetul bul ca ñaaw yaay sina bu kas ni woon ca njëlbeenoo kenn fayu ko Moustapha Ndiaye wax ci lu baax moo la war ëllëg bul ca ñaaw ndey mbir gaan juub kor juub dollar billaay man daal tey ma wéy la Xadija lañu wé sa yaay ndey mbir gaan yaay sama waay waaw ndey mbir gaan juub sama xarit kooku jaral na muy takk paas ci réew ma naaru juub dollar waaw yaay sama waay hey yaa ko gore Lamine Nardi waaw lu ci njàggate yaay njaago lu ci njàggate yaay njaago ñu ne ni ñëpp dafay mënta yaatu ñu ne ni ñëpp dafay mënta yaatu sundi jaxle taw lay woo su bay jaxle taw lay woo sundi jaxle taw lay woo su bay jaxle taw lay woo weysaane Youssou taw ndeysaane Youssou taw ndeysaane Youssou taw ndeysaane Youssou taw taw bu jigéen baax na rawatina bu góor
jigéen baax na rawatina bu góor ndeysaanoo moom mooy taaw ndeysaane Youssou taaw ndeysaanoo moom mooy taaw ndeysaane Youssou taaw sigi biram gi kewe yaayu Awa Jaañ bari bay mango yese mooy sa baay sigi biram gi kewe yaayu Awa Jaañ bari bay mango yese mooy sa baay naru dara may ngay fay tey ma jiiñ la ndeysaane xam leen di Youssou taaw Youssou my chicken. Okay, happy birthday to you. Youssou, happy birthday. Youssou dundal my chicken. Youssou dundal my chicken. Youssou mari sen la. Mbay sek la. Mbay fay di siré. Youssou Ndour di siré. Youssou siré. Mbay di sek. Mbay ge fay sek. Youssou Ndour di siré. Youssou ma jigéen soga jigéen birim ngi di samba rakulu masa suko baten samba la gaañu riir Youssou dundal ma jigéen dundal Youssou dundal ma jigéen dundal mbokku ndayu maaraje ey mbokku ndayu seeni wi olal mbokku ndayu mara mbokku ndayu madi mooy sa yaay ili man sa baay Youssou ma jigéen Youssou yaay taaw waaye liggéey nii añu doome Youssou Ndour ay laare tey ma way tukkuli songo ey borom tawlit yam ma jam tey ñu way tukkuli songo kokoy borom tawlit Youssou dundal yow dundal Youssou ma jigéen yow dundal man Amadou an yaay sama référence
mooy siré mbokku ndey may di siré merci beaucoup merci beaucoup mais Baye Demba fi nga tegoon sa loxo vraiment yaa Assane dellu leen fa tuuti laataa ma posé sama question ndax ci taaw lañ jógee Baye Demba may ñu ambiance. Youssou